بجاي خير ما نبات وجل الله مسكني طبابات مثل اسمها بجاي خير ما نبات nga xëy même yow li nga soxla bu amul rek sa xol day seetlu ci ko boo gisee versement yi soxna yi vers fan yi jëfi Touba ca kanam dina bi rek a tax kon bisimilah Cheikh Bass après jox soxna yi buñ jógee ci soxna yi nag danañ jox ñu jógee ci dëkk yi kàddu koo xam ne nag am nga yéene sa morom dëkk waxaale la ngay wax pour détail bi gaaw loola mën naa nekk waaye bisimilah Cheikh Bass. jërëjëf Cheikh Abdou Khadir ñu bëggoon a tontu benn tontu bu gaaw rek ci fan yi benn mbokk boo xam ne daf doon soññee doon joxe exemple ci Touba ci kanam ci ni muy yaatale communication doon soññi mbokk moomu ngir nañu def ne Touba ci kanam foo dem fekk ko fa ci réseaux sociaux yeeg fépp ca muy dëgg noonu la mbokk moomee ci ñàkk xam Touba ca kanam tontu ko tontu boo xam ne moo waral ma jël kàddu bëgg ko tontu lu gàtt ne ko bàyyil Touba ca kanam mi ngay joxe exemple Touba ca kanam doxatu taxaw na ak kasto rek taxaw bu taxaw yaa taxaw waaye Touba ca kanam taxaw ca du mas a taxaw ndax damaa waxoon ne Touba ca kanam bu ñëpp bàyyi woon itam man damay continuer Touba ca kanam soxna Bintu ma gisee Abdoulaye mi di sama waajur ne déedéet doo ci des yow dong ndax man du ma bàyyi mukk Touba ca kanam kon dama ci des ak yow mbooloo mu bari waxaat loolu kon Touba ca kanam du mas a dañ waaye ñiy wax ne Touba ca kanam doxatut dañoo am kumpa ci Touba ca kanam wala gëstuwuñ ko ñoru leen maa ngi ñaan képp koo xam ne da nga sa numéro dafa nekk ci groupe bi Touba ci kanam yi jëlal ci kayit yi nga bind ci sa numéro ñu dugal la ci groupe bi Touba ci kanam yi groupe boo bëgg fan yi tàmbali nañ leeral suñuy liggéey soxna yi ñoo ci jiitu am na koo xam ne ci soxna yi versé na 55 millions am na koo xam ne ci soxna yi 23 millions 600 mille versé na ko am na koo xam ne ci soxna yi 6 millions 250 mille versé na ko am na koo xam ne ci soxna yi jigéen ñi rek laay wax de. ci Sénégal. ci Sénégal. ñëpp Touba lañ ko. ñëpp Touba lañ ko. am na kenn ci soxna yi 6 millions 750 mille versé na ko am na koo xam ne ci soxna yi 112 millions 500 mille versé na ko am na koo xam ne ci soxna yi 25 millions 350 mille versé na ko am na koo xam ne ci kilifa yi barkeelu na 3 millions. am na koo xam ne versé na 5 millions am na koo xam ne barkeelu na 1 million loolu kilifa yi ñooy def noonu ñooy jékki-jékki génne 1 million wala 2 millions joxe ko am na koo xam ne 100 millions lay barkeeloo waaye dina gudd ko wax turam nee na saa bu ñu waxee turam moom bàyyi ko joxe. am na ci soxna yi koo xam ne 89 millions la versé am na ci soxna yi koo xam ne 66 millions 350 mille la versé. am na ci koo xam ne barkeeloo na 500000 buñ ko doon lim mën nañoo egg suba te dañuy door a tàmbali seen versement jërëjëf. kon loolu jar na jox soxna yi kàddu gi. Cheikh Bass daw gi gestu du ko jar daw gi gestu buñ ci dugg mukk Touba ca kanam doxul moom bàyyi ko rek waaw daw gi gestu du ko jar. moo xam ay yére la moo xam sa xaalis la moo xam lu mu doon. loolu wax dëgg yàlla yiw ak tiyaabu mënu koo paase kon maa ngi soññ sama bopp di leen ci soññ ngir gën a jàpp sëñ bi tey ñi ngi am mbégte macha allah Mbàkke ci toogaay bi mu toog ak yow di la ziyaar bu wér a wér a wér a wér di la ñaanal yàlla na yéen oyof tooy nga yàgg ci su kanam lu bëree bëri bëri di nuyu Baye Serigne ñoom ak ñëpp sëñ Góor Thiam social maa ngi koy ziyaar lu bëree bëree bëri Cheikh Bada tamit maa ngi koy nuyu di ko ziyaare wax dëgg yàlla yombalal nañu liggéey bi jàppale nañu taxaw nañu te suñu wet waaw sëñ Alioune Cissé ñu ngi koy nuyu moom di ko ziyaare soxna ay sa jong su ma duggee si lim rek mën naa am ñu ma fàtte waaye tey bëgg naa wax dëgg yàlla kontaan naa si teew bi ma teew fii rawatina ñu toogandoo suñu sang bi ñu ngi leen di jaajëfal bëri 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 di jéggul na kàddu yi ndax mënuma yëkkati kàddu sa kanam dana ngeen jëm. waaw muy jigéen ju man góor waaw jàmbaar la lool
man tur bi laa jëkk a xam ak jëfam ci jëmm ji soxna Ndeye Kébé day jàmbaar jiite mbooloo ne waaye ñoom ñii moom mii ku mel ni Seynabou Dieng wala ñaar ay kàngam lañ yoo xëy jàmbaar lañ yoo xam ni social bi moom bokk na ci si man kon nag dañu yëkkat sunu kàddu rek ci dëkk yi jox ko sëñ Fallou Ndiaye Touba Yessi. ñu ngi nuyu ñëpp ñi fi teew ak ñi fi teew di jiital ci nuyoo bi sëñ Abdoulaye nga ñaanal yàlla na saa waroon gën a guddal sa fan gën a wéru sa cër. man la Serigne Fallou Ndiaye Touba Yessi ci donga donga yi damaa mënta wax nag damay jéem rek di ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha mu yàgg lool te ànd ak wér ak mbooleem njabootu Serigne Touba noonu laa koy ñaanal sëñ Aboul Baraka moom Cheikh Mamadou Fall mooy suñu bunt yàlla yàggal ko loolu tam gën a wér ci barke Sëñ Touba di ko ñaanal sëñ Amdi Khady Fall xalifa général maam Cheikh Ibrahima Fall di ñaanal suñu borom yàggal ko fi loolu moom it ba li mu yéenee liggéeyal maam Cheikh Fall mu def ko te ànd ko moom ci barke Sëñ Touba moom Cheikh Fall barke Cheikh Mamadou Fall di sant ñi fi daje nag di ko tàmbalee ci ñi nekk fii ñu ma gën a jege bàyyi sëriñ ak sëriñ Cheikh Bassirou ndax boo leen tuddee rek ëmb nañ ñëpp te liñ fi dajale moom xanaa lu ñuy waxaat la waaye daje nañ fi ay yooni yoon xanaa dañ koy gën a jubbanti gën koo defar rek waaye yaakaar naa lu ci dëng am su ko defee nag mu mel ne Touba Ca Kanam moom ni ko ñëpp waxee maanaam doonatul lu ñuy publicité naan mangane ndax boo xoolee di nga gis boo làmbee di nga xaj foo gestu di nga gis lu Touba Ca Kanam def mbala lu taxawe loolu kon moom daanaka jërutul publicité leneen li ci def nag mooy ab soññee lañu saa buñ fi dajee ba wax na dañu yokk soññee bi ndax liggéey bi dafa am nu mu war a doxe ndax li tegu ci bopp Touba Ca Kanam daa bari ndax wax nañ ko sëñ Bassirou Diop ñu wax na ko fii ak keneen ak keneen ci wàllu social bi ak yeneen liggéey bi liggéey kon doonatul loo xam ne daa yem ci ab rëbb wala am mbedd kon Touba Ca Kanam li tegu ci boppam bari na bari boo xam ne te lépp xaalis a koy def lenn lu ñuy def ci kaw arrangement wala ay wax amul léegi nag man am na loo xam ne waxoon naa ko fan yii jamono defe naa soxna Koumba Cissé mais ak soxna Mame Bousso ñoo doon def ab dalal ma waxoon ko ci dama ko bëgg a yóbbante Serigne Abdoulaye nii su ko defee mu dugg ci noppam ndax Touba Ca Kanam 20 euros yi ñuy laaj 28 euros dafa xaw a néew doole ci ni muy doxe te nëgëti war naa fekk mu doon ñoo am ay société yoo xam ni dañ koy bokk wala sax mu ni ma ko waxee woon fee ndax boo demee fu mel ne Touba fa laa mën a wax ndax am na yu fa nekk yoo xam ne lu mel ne supermarché fa nekk lu mel ne Auchan nga fa seen lekk nga fa leneen fa te ña ko fa def dañoo tuutur def ko société légaliser ko ubbi ko su ko defee Touba Ca Kanam moom damaa jàpp ne loolu war na cee mën a dugal loxoom su ko defee lii génn ci ñun di delluwaat ci ñun ndax jàpp naa ne su amee lu mel ne loolu fu mu ko mën a am ci Touba ku mel ne man nii ak kenn ak ñi fi teew yaakaar naa saako ceeb ba ñuy jënd ngir waa Ndiobène ak yéen foofu lañ koy jël bu loolu jàllee màggal bii lu mel ne li ñuy jëfandikoo muy nag yàgg la ci aju lépp loolu lépp ay liggéey la yoo xam ne war nañoo maanaam ñu koy def ñoo xam ne day doole Touba Ca Kanam waaye bu yemee ci lii nga xam ne nii moom la ñuy laaj ndax léeg-léeg ñu ne at mee moo tane bii at mee moo tane kon loolu daa war a am lu ko lan loo xam ne bu luy ñëw nit lee nag fay dox te social bi baax na lool waaye tey nit ki ngay jox saaku ceeb bu fekkoon ne tey Touba Ca Kanam am na barab bu liggéeyukaay boo xam ne dafa am doom ju góor ñu jël ko fa di ko fay su boobaa moom weer wu dee au lieu nga ko yor saaku ceeb doom ju góor bu ñu ko fayee moom muy jël saaku ceeb ak leneen lu caay kon lu mel noonu Touba Ca Kanam dañ cee war a xalaat jéem koo doxal jéem koo dugal su ko defee léegi ndax ña ko def ay nit lañ ñu dajaloo borom xel la te Touba Ca Kanam xam-xam baa ngi xel yaa ngi alal ji mi ngi fi ndax société boo xam ni boo demee ca banque ba mën nañ naa wax ne lépp 100 millions man fa tëdd kon normalement war naa mën a créer ab liggéey te itam bu amoon biir Touba ñu def ko fa maanaam ñii fa nekk ñuy concurrence ñi fa nekk yaakaar naa bu ñu concurrencé Touba Ca Kanam dina leen war ndax ñu ci ëpp tey jii bu ñëwoon Touba Ca Kanam am na magasin marché Ocass wala am na ko ancien garage
di jaay lu jub ci li ñuy jëfandikoo ñu ci ëpp fa lañ koy jënd ñu organiser ko ba nga xam ne ku fa mën di jëndi su boobaa la koy yóbbu sa kër yooyu yëpp ay organisation lay doon waaye buñ jamee ci lii nii dina dox de waaye suñ ci doole woon léegi lay gën a baax loolu nag sëñ bi dama la koy wax teg ko ci say loxo ndax am yaa fi teewal ñëpp su dee lu mën a nekk te jàpp naa ne mën naa nekk ndax koom-koom baa ngi fi xel maa ngi fi xalaat yaa ngi fi kon dara des ci lu dul jéem a jóg waaxu jëm si ndax nit ki bu tàmbalee du àggal te saa bu ñu ko tàmbalee jàpp naa ne am na borom xalaat yoo xam ni ngi toog bu ñu njëngaloon loolu dinañ ci mën a wax loo xam ni mbaa ñu def ko ca dina kawe suñ njort su ko defee nag léegi lépp loo xam ne nii daa waroon a génn ci man dem ci beneen supermarché ma yóbbu ko ci Touba Ca Kanam su boobaa leneen li tey génne ma war koo dimbalee keneen waa Touba Ca Kanam man ko nga xam ne yëf yi day jóge ci ñun dellusiwaat ci ñun mu doon dimbal loo xam ni dina baax ci liggéey lool su ko defee ñu kenn ku ne jàpp ci rek ñu xalaat li ci def nag daanaka damay bàyyee kilifa yi ñu wax ko ndax damaa mënta wax moo tax maa ngi jëm ñëpp maa rek ñu jekkalaat jotaay bi Touba Parma bisimilah sëñ Makhtar bisimilah sëñ Makhtar Mbaye Touba Parma waaw sëñ Makhtar waaw li wax leen li nga xam ne mooy kanam sama gis bi moo si am si li doxal liggéey bi sëñ bi sax am na lu si wax mooy li nga xam ne dañ ko war a yokk. jégal micro. waaw lu ñu war a yokk moom mooy li sëñ bi wax léegi loo xam ne day jural Touba Ca Kanam dolli comme li mu wax léegi ne ay supermarché marché ak yooyu ak ay nag yoo xamante ne day dolli liggéey bi loolu ànd naa si macha allah. loolu bëgg naa see wax suñ ko mënee dox ndox li ñuy wax ne 28 euros yi xëy na li ñu joxe chaque mois chaque taalibe chaque année loolu xëy na baax na waaye xalaat naa ne des na pour mu mën a yóbbu liggéey bi fu mu war a mën a egg ndax comme dañ ne Touba Ca Kanam kon nag Touba Ca Kanam mooy chaque année dafa war a dolli dafa war a yokk kon nag maa ngi ñaan mbokk taalibe yëpp kenn koo xam ne am na si xalaat si lu mel noonu loo xam ne day jëmal liggéey bi kanam mu wax si jotaay bi. man fi ma dëkk di Parma su ma demee incha allah danañ si soññi si loolu encore une fois social bi ñu doon wax léegi ne Emilia Romagna ak fii ak Ligor ne xaw na dellu ginnaaw loolu si mbirum social bi mais seen jéego def na daal Parma tamit noonu la demee suñu jéego def na su ma demee incha allah dinaa si waxtaan ak ñoom si waxtaanal soññi leen pour ñu jëm si mbirum social bi ndax social am na solo lool ndax loo xam ne moom da ngay def ngir yàlla rek. ndax ki ngay defal mën koo defal tey suba sax ngeen tase mu saaga la te xamu ne yow su añee ginnaaw yàlla yow yaa tax mu añ kon donc maa ngi si sant ñëpp di si soññ ñëpp si mbirum social bi ñu gën see góorgóorlu waaw Touba Ca Kanam moom dafa war a wees fii donte moo ngi dox moom daa war a wees fii moom dëgg yàlla dafa war a wees fii waaw te it leneen li ma si doole mooy par exemple comme 28 heures yi nga xam ne ñu moom la ñuy wecceeku carte yi 28 heures yi. su ma sañoon par exemple léegi da ngay am difficulté di wecceeku par exemple am na ñoo xamante ne dañ la jox 30 euros ne la à la couleur da nga leen delloo 2 euros ak noo mën a da leen delloo su ko xëy na su ma nee nekk ñu def ko 30 nga xam ne day neex a wecceeku carte day neex a wecceeku soo ko joxee nit mu jox la 30 euros wala 40 euros nga delloo ko 10 wala 50 euros nga jox la 20 loolu dina gën a yombal liggéey bi ndax léeg-léeg da ngay am problème mu weccet te am na ñoo xam ne bala ñoo dem di la jox seen 2 euros waaw. kon nag maa ngi sant ñëpp di sant Baye Serigne ak Cheikh Bass bi nga xam ne ñoom sax ñaa war a njëkkee ndax ñoom macha allah. Cheikh Bass la doon laaj Parma nu ñu demee nu daayira ba xale yaag yëpp ñu dem ca Touba Ca Kanam. waaw loolu sax am naa si xalaat si 2026 bi ndax incha allah bëgg naa su ma demee xale yi ma dugal leen si biir ndaxte xool naa Touba Ca Kanam au niveau de Parma xam naa sooxe lool quoi 2025 sooxe na lool par rapport ak at yi passé ñu bëri nag ñoo ngi koy jox ne maanaam mbirum gris la xëy na ak yeneen liggéey yi mais ren moom taxaw naa taxaw donc am naa si xalaat boo xam ne su ma demee Pape moom xale yi si boppam ñaar ba ñetti xale laay formé jox leen ay bloc ñoom su ko defee ñuy joxe ñuy jaay seen morom xale ndax xool naa at bi ak at yi si wees yëpp yow pour nga jaay benn xale moins de 25 ans presque c'est tout à fait un problème yow doo jaay moins de 20 ans doo ko mos a jaay te ñoom xëy na ñoo nekk si kuréel
ñooy jàng ñooy def yooyu waaye jënd carte Touba Ca Kanam moom c'est tout à fait un problème xale mënoo fexe ba mu jënd carte ku jënd carte moom 30 ans jëm kaw lay doon. loolu est-ce que xam nañ Touba Ca Kanam lu muy liggéey ba tax ñu war a jënd carte xamal ngeen leen. si xamal nañ ko ndax daaw sax am xaw ma daaw ji def na assemblée générale te ren dañ donc di jàpp assemblée générale bi ñu war a def mois de janvier. waaw 24 janvier. waaw te waa PAM moom xam nañ ko ndax soo demee si kër Sëñ Touba bi def na benn tableau boo xamante ne Touba Ca Kanam boo xam ne moom publicité man tam ñëpp xam nañ ko mais xaw ma tax daal duñ joxe te man am na benn réunion sax boo xamante ne déggoon naa ko fii nit ñi di wax ne ñoom tam seen jotaay seen kuréel xale yi tam duñu wecceeku am na ku ma waxoon loolu ne seen fi ñu dëkk xale yi tam duñu wecceeku waaw dafa mel ni loolu yaatu na daal xale yi nga xam ne ñoom mooy de 25 ans daanaka duñu wecceeku waaw te soo xoolee xale yi daanaka ñoo xaw a ëpp mag ñi waaw te lu doxal liggéey bi mag lañ lay doon waaw bëggoon nañoo xam ba xam ndax Touba Ca Kanam daayira ba danañ ko fa soññee daayira Sëñ Touba bi am ngeen jaxasoo wala amuñ ak jaxasoo ak yéen comme Touba Ca Kanam maanaam di ko soññee comme ñun ni nga xamante ne fii daayira bi ñoom ñoo yor Touba Ca Kanam yëkkati ko teg ko ci suñuy loxo ba noppi itam bu ñuy def daayira ñu di ko yëkkati kàddu di soññee daayira bi ñuy soññee waale itam Touba Ca Kanam ak itam ndax am ngeen ay collecteur yu yaatu ci biir dëkk bi nga xam ne amante ne doo jël boloku 50 rosi di ko jox kenn mu di ko téye waaye amante ne nga dagg ko kee nga jox ko 10 kee nga jox ko 20 kee nga jox ko nangam tasaare bi jël ndax loolu yéen a kii waaw loolu moom bu jeex moom dëgg-dëgg defaguñ ko te dinaa tontu wax dëgg ndax dëgg moo neex yàlla si Touba Ca Kanam jaxasoo ak daayira bi moom loolu des na loolu moom des na dëggantaan loolu des na donte ndax léeg-léeg dama koy soññee balaa ñu koy soññee dina xaw a yàgg quoi damay wax toujours ñu koy soññee li nga xam ne ñoo yor kàddu porte-parole bi soññee bi des na daayira bi tam lu mu si war a duggee moom des na wax dëgg yàlla dëgg rek neex yàlla waaw. ndax sëñ Maxtaar dana dem daayira waaw man moom samedi bu ne maa ngi daayira moom samedi bu yàlla sàkk moom incha allah fekkul ndax soo xoolee daaw sax ñëw na waroon naa ñëw xam mu am programme ndax comme man maa ngi nekk si bureau bi nekk trésorier donc léeg-léeg sama génn du ma dugg kii on waaw su fekkee daa am lu xew rek si mbiru xaalis surtout dama fay teew ala kulli loolu moo tax moo tax daje bu am ànd ak sant rek su amee programme man du ma mën a dem ndax soo xoolee daaw waajoon naa far ñu ne mënoo faa teew mënoo faa ñàkk a teew moo tax mu mujjee fomm mu nekk waaw. jërëjëf kon taxawaale Touba Ca Kanam